asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi. waaw ku xam tukulóor bu bëggee sëriñam ku bëgg sëriñam mu bëgg la. ndax ñoom dañu diiñ, tukulóor yi dañu diiñ te am jom. waaw dañu diiñ te am jom. ñoom liggéey rek bokkuñu ak wolof yi nga xam ne sàcc rek. wolof moom sàcc rek fasul yéene dara. tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey, nangoo jàng nag. moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. kenn daf maa mën a weddi Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ. benn séeréer la ci am, ñi ci des ñëpp tukulóor lañ. te séeréer yooyu sax tukulóor yooyu leen tax a baax. waaw donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur. sama yaay séeréer la waaye nag wax dëgg yàqul dara. waaw séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. waaw séeréer moom ceddo la rek. waaw kon nag tukulóor dañu am jom, dañu diiñ, nangoo liggéey. wolof rek ay sàcc rek, sàcc fen tappale wolof rek a koy def, wolof rek. waaw mën a fen, mën a sàcc, mën a tappale wolof rek. waaye tukulóor dañu am jom, nangoo liggéey, nangoo jàng, bari xam-xam. moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. yal na leen yàlla fay, tukulóor yi yal na leen yàlla fay. dañu baax, wolof dañu bon. te Seydi Hadj Malick wax ko. waaw Seydi Hadj Malick dafa daan wax ne ñaar daf ko daan wax. dafa daan wax ne yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biiri nit ñu ñuul. kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la. waaw ndax nit ku ñuul xamul boppam, xamul li ko yàlla di doyee, du xaste. waaw parce que li may wax mën naa ko lay. demal à travers le monde, foo dem ci àddina bi nit ñu ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor. c'est ça, c'est la réalité. man nit ku ñuul la, mais donte sama origine naar la, waaye sama ndey ngi fii di nit ku ñuul. dëgg la boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul, après alxuraan mbind mi dafa ñuul, après xol bu ñuul baax na. mbokk yi ñoo ko déggandoo. vidéo bii ngeen di gis ma koy def nii, def naa ko 3 yoon, bu ci ne dama ko supprimer. li ko waral mooy bi ma dégloo wax ji waa ji wax ak bi ma koy tontu fukki minute la toll. kon ma wax ne ci xaalu ku am lu ko naqari la, ku am lu tiis, xol bu jóg bu fuur. te bari na nit kuy tontu ci xaal bu mel noonu, soo moytul sax yow da ngay dem ba mel na ki ngay tontu. bu ci ne dama ko supprimer par respect pour vous, ndax respect ak cër bu ma leen may yéen. ndax la ma wax ca vidéo ya dafay ay wax yoo xam ne yii yaakaar naa ne su ngeen ko déggoon da ngeen naan kii kat tanewul ki muy tontu, parce que dama mujj ma àndatuma ak sama sago. mbokk yi, kii nga xam ni mooy wax ci vidéo yi, façon wax bii mu wax ngeen dégg ko mu wax ko wolof yi, yaakaar naa ne képp ku yewoo ci Sénégal tey, ngay mankaañ, ngay wolof, ngay tukulóor, ngay séeréer, ngay manjaak, ngay joolaa, koo mën a doon rek wax ji wër na la naqari. ndax kat yaakaar naa ne xeet yooyu wala waaso yooyu jaxasoo nañu tey ji jaxasoo boo xam ne bii foo ci dem fekk fa koo xam ni kii cosaanoowu fa. su fekkee ne am na lenn loo xam ne lii yoon waroon na ci woote, ngeen dégg ko ci fan yi weesu ay nit wax ko fi, yoon woo leen di leen entendre, lii moo jaroon a entendre. te lii kat yaakaar naa ne su fekkee ne woowuñu ko ci yoon, su ëllëgee lu xew ci réew mi jàpp leen ne nag réponse la ci lii rek. alxuraan nag dafa am lu mu wax loo xam ne man moo may ma wax ci li ma ci war a xuman, mooy laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli illa man zulima. yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na bëgguma kuy feeñal kàddu gu ñaaw ci saw làmmiñ, ci sa wax, lu dul ki ñu tooñ.
ku jàppul ne nag tooñ nañ la, man jàpp naa ne man tooñ nañ ma, ndax man xeet wi ma bokk di wolof moom la saaga, xas leen, ŋàññi leen. moom doomaraam ji, doomu xaraam mooy wax kàddu yu mel ni ci gémmiñam. nit a ngi bon koo xam ni kii nag mbon gi au sens propre et au figuré, ndax jëkkul ci tey muy wax lu mel nii. fenkat la, narkat la, soskat la. te yaakaar naa ne njabootuk Alaaji Malick gi mu tudd ci wax ji, mu mel na Alaaji Malick dafa regretter moom bokk gi mu bokk ci wolof, danañ ko ci tontu. yaakaar naa ko, yaakaar naa loolu. suñu amee fulla du ñu bàyyi ñu sosal seen maam kàddu gu ñaawe nii. ndax nag kii mi ngi bëgg a àgg nag ca pekki ga, mi ngi bëgg a yëg foo xam ne fii àggu fa. moom dafa renier li mu bokk. renier bi mooy ñépp xam nañ ko, loolu siiw na. ay nit ñoo xam ne ñii xam nañu dëgg-dëggu mbir ma wax nañu ne tuddul Ibrahima Aïdara, Ibrahima Diallo la tudd. kon dafa renier fa mu bokk. waaye dama ne su fekkoon ne moom ci njabootug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, deretam di daw, yaakaar naa ne dana rus génne lu mel nii. waaye dama ne xadis bu wér ci Buxaari nit ñi xam nañ ko, yonent ñu wax ni nañu waggar yonent bi ci njabootam. waaye dama ne njaboot gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ca bokk donte am na, su respecté wul nit ñi, yëpp leen di leen fontoo, dañ koy jàppe moom itam nag ne ku bokkul ak yonent bi jëflanteeg moom la ñu war a jëflanteeg moom. ku bokk ci yonent bi saaga ñu dañuy fayu, ku bokk ci yonent bi tooñ ñu dañuy fayu, parce que ñun duñu ay mbaam, duñu ay torchon. déedéet, duñu ay mbaam, duñu ay torchon. ñu ne déete waaye nag yow foofu bokkoo ca. nit ñee ko wax de, waxuma ko. am na ñetti sénégalais yu seede ne moom Diallo la santul Aïdara. loolu yépp sama yoon nekku ci, intéressé wu ma. waaye ak nu mu mën a sant, wax jii mu wax man la concerné directement, parce que wolof laa man, doomi wolof ci ndey ak ci baay. heureusement nag ba nga xamee ne bi mu koy wax ne wu ma fa, su ma fa nekkoon, su fekkoon ne fa mu koy waxe su ma fa fekkoon, dana xam ni lépp dëgg la. te maa ngi koy xaar nag ba bés ñu dajeeg jàmm incha allah. bu ko répété waatee sama kanam da ngeen dégg ci réew mi lu ngeen mësta dégg. kii xaj kutee ko gën, kuti moo ko gën, du dara, du tus. mbokk yi bu ko defee nag lii kenn ku ne am nga responsabilité fajal ko sa bopp. ku dajeeg moom tey wolof, jàppal ne saaga na la. boo ko mënee fayul bu ca tegee leneen jëflante koog moom, kutee ko gën. maa ngi jéggalu nag parce que man fii ma toll nii xamuma sax nu may waxee lii may wax, parce que xamu leen ci man xaal bu mel nii. waaye lii daf maa méttee ba fii mu ne nii damaa mel na man ku àndatul ak sama sago man. lii nag moom lu jara saafara la moom, gaaw bokk na ci loo xam ne lii tey procureur waroon na bu subaa woo ko ne ko li nga wax foo ko teg. gendarmerie waroon nañ ko woo su subaa woo ko ne ko lii nga wax foo ko teg. parce que lii du dëgg, du yoon cim réew nga taxaw di saaga tout un peuple ba pare ñu xëy suba bàyyi ko ci. man de na ñaan yàlla bañ a dajeeg man, na ñaan yàlla bañ a dajeeg man, ak fu mu mën a dajeeg man. su boobaa bu fekkee rek mu yor ay garde corps na dajeeg man. su répété waatee kàddu gi bakkanam dana tëdd wala sama bos tëdd. doomu xaraam, ngeen baal ñu baat bi nag parce que mënuñoo bañ a waxe nii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.